asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen vidéo numéro 25 ci cours bii di Microsoft Office Word tey jii nag ñu fas yéene leen jàngal li nga xamante ni moom mooy forme yi kon ngir ñu jàngal leen forme yi dañuy def comme ni ñu daan def ci yeneen cours yi rek dañuy daal di ibbi benn document Word bu bees wax leen ne pour nga créer forme da ngay ñëw fii insertion. donc boo ñëwee insertion am na forme donc boo gisee forme bi nga xool lii yëpp fi mu ne nii ay forme la mën nga xool ba gis forme bi nga xamante ne moom moo la neex nga daal di cliquer comme forme nuage dessiné ko nii man gis nga créé nga benn forme donc la neexee ñëw insert waat beneen forme encore insertion forme nga xool beneen façon par exemple mën naa jël bii gis nga créé nga beneen forme donc forme yi mën nga leen wàññi nu mu la neexee mën nga leen déplacer aussi nu mu la neexee donc ñu defaat insertion forme encore ñu xoolaat voilà donc une troisième forme ngi nii insertion forme nga xool mën nga tànn forme yu la neex par exemple xaaral ma jël bi voilà donc créé na ñeenti forme donc forme yi aussi boo ci bëggee def texte def simple na nga ñëw ba ci forme bi nga bëgg def texte da nga def clic droit boo defee clic droit nga ñëw ajouter du texte nga bind texte bi nga bëgg donc mën nga agrandir texte bi sélectionner ñëw acquérir comme niñ leen ko jàngalee woon pour agrandir kon texte yi voilà donc mën nga mettre en gras yokku taay bi def loolu la neex donc loolu mooy kon lu jëm ci wàllu forme yi ni nga xamante ni noonu nga koy personnaliser donc bu fekkee da nga ñëw ci benn forme nii par exemple gis ñu onglet format day daal di affiché donc onglet format bi bu affiché rek mën nga xool donc lan moo nekk ci suuf donc bari na police yaa ngi nii donc mën nga dem par exemple xool gis nga fii style yaa ngi nii donc bu dee style yi par exemple mën nga ñëw xool style bu la neex pour bu dee texte yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir forme bi waaye ba tey boo sélectionné onglet format bi donc am nga yu bari yoo xamante ne moo ngi ci mel na style yi par exemple donc gis nga forme boo jël xaar ñu sélectionné bi ndax mu gën a leer donc nga ñëw xool donc sa style gis nga donc yëpp ay style la donc bu la neexee nga jël transparent bi bu am ak contour voilà ay xool donc bu la neex rek nga daal di koy jël donc gis nga voilà donc naka noonu mën nga yokk say forme nii gis nga voilà waaw ñu changer style bi sax def ci nii par exemple gis nga dafa tegu ci kaw yeneen forme yi waaye bu la neexee nga clic droit daa def mettre à l'arrière-plan nga gis nga yeneen forme yi mooy daal di ñëw nekk ci kaw donc nga gis kon forme boobu dafa ñëw nekk en arrière-plan donc soo ko bëggee changer mu ñëwaat ci kaw da ngay def clic droit rek daal di ñëw fi mettre au premier plan voilà donc forme yaa ngi noonu benn bu ci nekk rek boo ci sélectionné mën nga def fii rotation yi et cetera gis nga donc bu la neexee aussi nga modifier forme bi par exemple su ma jëlee forme bi tey ma def clic droit am na fu may defal modifier les points gis nga donc gis nga su ma defee modifier les points nii mën naa tee touche contrôle après mën naa tee nii di modifier gis nga voilà donc gis nga point yu weex yi moo koy def genre courbe yooyu yaa ngi gis donc voilà gis nga voilà donc da ngay glisser rek ni nga bëgg mu mel ko yëpp après mën na koo mel voilà donc nii nga dessiner ba am forme bi nga xamante ni donc loolu nga bëggoon sa kii daal di koy mel voilà donc moo ngi nii yii mooy yi nga xamante ni mën ngeen ko xool bu baax a baax boo xasee ba ñëw ci onglet insertion forme rek nga tànn forme bi la neex daal di koy dessiner après boo ñëwee sélectionner forme bi ñëw ci onglet format bi gis ne fii am nga ay possibilité yu bare yoo mën a def
kon loolu ñu indiloon tey ci seen ñaar fukkeelu cours ak juróom ci seen cours bii di Microsoft Office Word ba tey seen plateforme Akan Mentor ñu leen jox daje kon fan yi ci seen beneen vidéo